communication rek la xeex kese la parce que li tax ma ñëw fii dafa yomb a wax quoi démb rek démb gis ngeen Antoine ñàkk jom Antoine ñàkk jom génn dem ci beneen place u jeune bu ñuy wax jeune sénégalais Antoine ñàkk jom ne da koy protéger ci lépp parce que dafa taxawal business moo tax mu koy protéger moom Antoine ñàkk jom ok ci même guddi gi 4 heures du matin gis ngeen ko bii beneen doomu sénégalais moo ko beneen doomu sénégalais te li tax ñu def lii lenn kese la nguur buy jeex day jeex wallahi billahi 2007 laa commencé woon wax ak yéen ñu naan waa ji day saaga te xamu leen lan moo nekk ci xolu doomu sénégalais yi xamu leen ko Macky Sall waxuma yow yàlla sax fi mu toll nii dalaa wan ginnaaw yàlla suñu borom daf la wan ginnaaw amul kenn ku yàlla bind ku la mën a rawale man maa la ko wax Assane Diouf waxoon naa la ko 2007 août 2007 le 30 nga ma jëlee Amérique wàcce ma Sénégal ma ne la Macky Sall jur nga ay junniy Assane Diouf moo indi Ousmane Sonko moo la indil Barthélemy moo la indil borom place bii ngay xeex tey wallahi man maa la wax ne yow 2024 sens la sax pour yow nga war fee nekk ba boobu parce que ñun dañu respecté suñuy institution mais yow 2024 le 24 février war na la fekk nga pare say bagage parce que xoolal loolu lebale dinañ la ko fay gis nga lii nii ki ko réalisé man ak moom ñoo nekk ndowoon Amérique ni nga ma def rek nga ko def te noonu ngay def yeneen doomu sénégalais noonu nga bëgg a def Ousmane Sonko mais du nekk xeex ñu ak dal ci suñu kaw wallahi da lay gën a néewal doole parce que ñun ñooy Sénégal yow doo Sénégal de yow doo Sénégal te li nga yàq fii ma gis Antoine ñàkk jom dugg fii di protéger beneen jeune démb rek xaw ma bërki démb naan dañuy protéger beneen jeune parce que xam nga institution yi wala ñun dañu am lii non da ngeen di kàcc musu leen a wax dëgg te du ngeen wax dëgg moom ngeen di faatuwaale moo tax ma ñëw pour tontu leen amu leen communication ñun ñoo leen ëpp communication te fi mu toll nii amu leen ordre amu leen ay institution yëpp ñi ngeen di bañ ñu yor ko ñoo ko yor benn ci man Assane Diouf waxoon naa la ko 2017 te heure bu ma la ko waxee damay waat nag sénégalais yi naan waa ji day saaga rek wallahi billahi barke yonanti yàlla Muhammad barke Muhammadu Rasulullahi loolu rek mooy waat parce que leneen luñ fi waate rek ay caaxaan la billahi wallahi wa taalahi barke yonanti yàlla Muhammad dooñu mooy yow dooñu moy te dooñu rëcc ilaa yow mi diin bu la neexee jàppal population sénégalais bi yëpp xoolal bu la neexee jàppal activiste yëpp jàppal maire yi jàppal politiciens yi xoolal ay gone yu ndaw yu nekk ci mbedd mi ñoo lay duma barke yonent yàlla Muhammad li nga yàq fii di nga ko fay di nga ko fay parce que su ma nee la di nga ko fay mooy di nga ko fay parce que yow loolu lebale dinañ la ko fay dinañ ko fay sa njaboot te information bi gën a bon ci yow mooy ngeen di génn di def semblant barki Dembo Ndiaye ay jeunes dee ci mbedd mi ndax seen naafiq ak seen i kàcc nga génn yor sa oto ànd ak sa jabar naan da ngay naani koko boobu nga xam ne yow safara mi ngi sa kaw te du la wàcc ilaa yow mi diini maa la ko wax man nag moom faalewu ma kaso li tax faalewu ma kaso mbindeef laa bu juddoo Sénégal ci ma yaakaar di Xaadimu Rasuul gëm Seydina Muhammad ak liñ ko teg yëpp xoolal moo tax man Assane Diouf faalewu ma kaso dootuma saaga parce que li tax dootuma saaga damaa am kilifa mu am lu ko dese ci àdduna mu toog ñaan ma lim may ñaan ma may ko ci ay kàddu toog ak xalifa général des mourides mu ñaan ma lim may ñaan ma may ko ci ay kàddu toog ak sama sëriñ maam Cheikh Anta borom gaawaan mu ñaan ma lim may ñaan ma may ko ci ay kàddu màggalu Daaru Salaam 2022 ba mu jaral ko mu yëkkati ak Cheikh teg ko sama loos bi moo tax dootuma saaga mais xoolal ay duma man maa ko moom te wallahi billahi dinaa jiital ñi leen di duma man maa ko wax nañ leen def lii nii lii moo ëpp importance lii
li fi nekkoon moo ëpp importance bitigu jeune boobu ngay wax lii moo ëpp importance li ngeen di jéem a protéger barke yonent yàlla Muhammad parce que ay jeunes ñoo fi nekk ak ay étrangers yu jóge ci àll bi bàyyi seen dëkk ñëw am confiance ci Sénégal xoolal partenariat ak beneen doomu sénégalais xoolal toog nii jaaxle ngeen leen di yàqal ba pare ngeen ne yéen a ngi doxal démocratie ngeen taxaw ne yéen da ngeen a am xam nga yërmande ci sénégalais yi amu leen benn yërmande ñoo leen ëpp yërmande te xoolal suñu yërmande ci yéen xam ngeen fi muy mujjee dama la koy waxaat le 30 mi ngi ñëw ah le 30 ah le 30 muy fanweeri fan ci weer wii ñu nekk nga war a préparer yow pour fête de l'indépendance xoolal préparer sa fête de l'indépendance su bopp parce que ñun amuñu indépendance yow xam nga loolu sax vidéo bi man gëj naa ci Facebook bi ah mais lii dama bëgg opinion internationale bi ah ngeen xam ne ñii di Benno Bokk Yaakaar ñii Benno tas yaakaaru askan bi ah tasati nañu yaakaaru beneen doomu sénégalais moo tax bu Petit Antoine génnee naan non dañuy protéger benn jeune sénégalais wala dara koo xamante ni bitig bi mu yor matul sax 3 mètres ñëw fekk koo xamante ni mi ngi employé xoolal ñii ñëpp dañuy xëy suba nekk ay chômeur moo tax li ngeen di wax yëpp ay kàcc la barki Serigne Touba te kenn ku yàlla bind ci yéen muy président muy premier ministre muy ministre de l'intérieur muy ministre de la justice ak seen petit xam nga menteur boobu amul kenn ku ñu mën a téye ñun kenn mënuñoo téye te Ousmane Sonko mi tax képp ku ànd ak moom ngeen di wër di leen yàqal wallahi billahi ku ko laal dee barke maam Cheikh Ibrahima Fall ku ko laal dee waxoon naa leen ko bi ma koy wax boobu xoolal Adji Sarr ñëwagul xam nga li ma la wax Mame Mbaye mbaam bi ñang ñëwagul woon yaa ngi dégg li ma la wax parce que ñun ñooy doomu sénégalais yi te la ma waxoon bis bu nekk day exister wallahi billahi ñoo ngi seen kaw te duñ leen bàyyi ilaa yow mi diin ñëwal ñun xam nañ lu domaine national moom xam nañ lu domaine national moom ah ñëwal seen potolampe bi fi mu yem ah potolampe bi fi mu yem ah foofu la domaine national yem potolampe bee fi mu yem foofu la domaine national yem kon ki ñëw def lii ah ñëwul woon pour xam nga wàccee ku nekk ci kaw domaine national bi dafa ñëwoon pour yàqal ay patriotes yu taxaw di xeexal seen réew ñun xam nañu lépp duñu ay dof de yéen ay dof yi parce que dof weesuwul ki jafandu ci nguur ah ñu teg la ci nguur nga ne yow doo bàyyi nguur ba mu jaral la ngay jël sa bakkanu askan wallahi billahi ma waatalaat leen ko du jeex te du mës a jeex ñun mënu leen ñoo jeexal te balaa ñoo jeex yéen wallahi billahi yéen lu ngeen amoon ci xam-xam wala lu ngeen doon dajale day jeex tàkk xoolal yàlla leen yàlla defal jàmm yéen patriotes du Sénégal